mojito cocktail, une explosion de saveurs dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Buy bi nag day wàññi tooy baax si yaram tayit yi leen sawarloo. Jus bissap bi nag dina yokk seen kattan boole si vitamine rek la. ñi bëgg soo naturel nag Vito soo exsident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. ak jus Vito da ngeen am choix te ñu defaree ko fii ci Sénégal si anam yu naturel te sell. Disponible partout au Sénégal. Vito jus fabriqué par Groupe Cefas à Dakar à la cité Cœur Damel à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06. Vito jus, le jus fait maison. Yeah. Yeah. Nyanko ngi xeex, nyanko ngi saaga, nene daa dee, di ñoo di waaga. Ànd ak i gens, kokoy ndaaya, nyanko ngi feeb. Babam laajte naa nyanko, yow xanaa gisoo nyanko, yow boo xamoon nyanko doo laajte. Yeah. Nyanko ngi xeex, nyanko ngi saaga. aw lan la aw ku nekk ñëw na fi. indi nga ma fi nit Nicolas indi nga ma fi Tony Silva tey nga indi ma Mike Tyson mii nga xam ne gëj naa ko gis mu ñëw fi daay ay temel am tiling yu ay wax si yooyu neem dima la ak ay anglais yoo xamante gëj naa koo dégg. des na John Sina te di nga ko gis. Fafa kay yéen a fi maa ngi ko dugg rek nga fexeel du ma. waaye yow xanaa yow moom lu ñu wax nga ne kër Doucouré waaye yow boo doon jeeg ma ne la sa xel maa ngi ci Doucouré de. waaye amul fula sa bopp bu dee bul. yow ñaa ngi ko yëg waaye. bul lagal dee. yow yaa ngi nii man xaw ma yama dugg sama kër xaw ma nga naan ñànku man du ma ko fii. bul lagal bul lekk dee bul lagal dee bul waaw lii la bul lagal dee bul lekk dee bul def ay wàllu foog dara bul lagal dee safa jeex bul lagal dee bul def dara aw dama xool sama tubéy ji la moo ci nekk. man jàll ma de sa tubéy ji jàllal ca xaj. dama dimbali xoolal la moo ci nekk tubéy. ay waay ñànku dimbali ma ci koor lañ ne waaye yow xanaa waa jamono dégg ñu la koor gi ah. ñànku ma ne boo génnee nii nga jaay si pasal bi wàcc si télécar bi nga ne ma. loolu ñi ma ko foofu lu ma fa jaaree damay miin du ma fa jaal su ma fa heure moo fa yéeg damay miin wàccaat wala du ma fa jaar ba fa gars yi waa. ma ñànku yow kañ laa la yónni doo si teg baat nga jug demal fu ma la yónni. te foofu bandi yi ñu ngi fay kalaate léegi. foofu amul. waxoo dëgg am na bandi. waxoo dëgg bandi waxoo dëgg. foofu amul dara bandi yi ñu ngi fay kalaate. waaw man ñu ngi tëbal na ñëpp. man ñu ngi tëbal na bandi fa ne ko yëpp man ñu ngi dégagé na leen waaw. kon Ama Baldé laa fa muy agressé waat nga. ko moom yàgg na si yow miy def. man de ma de. la ay ñàkk dimbali ma nga demal ma. waaw yàlla si man naa la kaa waatal du ma dem. wala man la koy waatal rek wala est-ce que du ma dem. dama dem de foofu du ma su ma yéegee damay dox nii du may jëm nii du may miil. waaw baax na salaam. sant ak muñ ak mooy. alhamdulilah. lii daal la compagnie bi pour lan la. non nuyoo. nuyoo. ça va na ngeen def. lépp jàmm. alhamdulilah. góor gi yow laa soxla woon. maa ngi nii. ma bëggoon ñu gisee en privé. attends kaw ne. kaw ne. xamal la photo. waaw xamal la photo. góor ñaan ko bu jarul nga ma doon foofu tam man bàyyi ma supp ne rek. waaw. kii moo tax ma ñëw fi tey. kii. waaw. waa kate. kii yow mu dem. moom moomu fii indi ay wax.
dafa fekk ne booy dugg ci kër da ngay jaar ci buntu bi. yow yaa yilif kër gi. toogal normal yow it bàyyi ngay def. dama am nag suma xaalis bu ma ko joxoon bu toll ci 500 000. téeméeri junni. waaw moom mi. léegi nag bi ma paree pour jot ci. mu bañ ne du ma ko delloo. waaw. léegi nag mu bëgg nga wax ko mu jox ma suma xaalis. da nga bëgg man ma wax ko mu jox ko xaalis. waaw. booy. kii keroog man koy jël sa téeméeri junni yaa wax ne nga lebal téeméeri junni. waaw. da ngaa ñëwoon ba ci man. nga ne ma bàyyi gerte ma ne la naam nga ne ma sama téeméeri junni dama koy abal kii da nga kaa defoon. déedéet. waaw lan moo tax ngay ñëw di ko fay ko si borom nga ñëw si man ne pour man ma jóg si pour mu fayal sa xaalis. da la wax ni man damay dugal samay nikku. donc dama xam ne. su ma ñëwee agir par mes propres moyens. agir du ma la respecté yow. agir par moi waaw. bu mu ñëwee indi violence du ma la respecté. loolu moo tax ma ñëw ne xaaral ma jaar ci kilifa gi balaa coow di jib. nga réglé ko parce que yow yaay doyen wu kër gi. rusee naa la loolu kàddu yi rafet yi tax na ma rusee la ko. waaw. awa kaay waay kaay waaw. ñëw ngi waaw nee na fa. waajee daa ñëw seet si ma nee na moom daa bokk si xale yu góor yi fi doon ñëw di la seet si neen si biir seet si moom la doon seet si da nga kaa leb téeméeri junni nee na boobu ba léegi mu ngi lay topp pour nga fay ko xaalisam nga lànk ne doo ko fay ma lay laaj nag loolu foo ko teg. moom moo la wax loolu. waaw. moom mën na dama kaa leb téeméeri junni. waaw. waaw na taxaw ma taxaw mu ne dama kaa leb téeméeri junni. boobu la doom di neex ndaay. bien. ñëwal. tawal nii. awaa ngi nii waaye weddi na lu ma wax de waaw nee naa ko da nga kaa yëral téeméeri junni waaye moom nee na yërewu la téeméeri junni awa prenez parole. kan moo la yoree 500000 moom. yow xam nga bu baax li ma lay wax jox naa la suma 500000 pour déclarer le mariage. yaa ngi dégg. waay. léegi nag bu fekkente ne bëggoo ma takk la. delloo ma suma xaalis. jërëjëf Aba. déglu ma wax ji xam nga lan la. benn affaire la man damaa mel ni ma war a mel. toog fi ma war a toog. ba nga gis ma bëgg ma di daw sama ginnaaw safaak marwa. safaak marwa. waaw loolu maa ko gis. jeex na tàkk xam nga yow du mën a bëgg yow dara. waaw te tegal naa la kaa bi donte da ngay assister sax tegal naa la kaa bi. xam nga problème bi lan la daa ñëw ne ma daf may takk. ma xamal ko ni sëyu ma. xam nga wax jooju leer na. waaw mu ne ma carrément comme sëyoo. xaalis bi sama xaalis la. waaw maa ko moom te jigéen kuy nekk ak moom teral ko. waaw te man tubaarikàlla mel naa ni ma war a mel nag. ba góor ma war a mën a yëkkati alal ju bari def ko ci man. mu yëkkati 500000 am. ne ma maa la ko may. waaw bu dee bàyyante démb ci guddi bee tax mu ñëw ne naa ko fay 500000 bi maye nangu daa am ci àddina bi. da ngeen a bàyyi. man maa ko bàyyi. sëñ bi kii nu mu wax ji yenu maanaa la. lu leer la. nee na ba nga ko doxaanee yow yaa topp say émotion mun a contrôler say émotion tax ngay jaay xër ak mun a mooy di jaay mun a maye ba jël si téeméeri junni may ko moom nag comme moom fidèlul ku infidèle mi ngi nii waaw moom nee na bëggatu la da ngay muñ. gis nga yow. sa waay kii jeexal na ñaan naa ko affaire maa ci des. Mike Tyson fayoo ko xalamal non dama bëgg nga xam ne. neex na de. réewoo. jegewoo ñii réew. yow yaa leew ba wan ni nga bëgg dañuy ñëw ba dem ngay soog a réew. kon yow wéroo. man maa la gën a bandi maa la gën a doy waar fuuf. man dama juddu ci banlieue bi. maa ngi ci banlieue bi. waaw. Mike Tyson dem United States. yaa ngi dégg New Orleans def naa fa 20 ans. man maa la gën a bandi maa la gën a yegg du ma coow. dama lay door goon nga dee. dama lay door goon nga dee. am gonna kill you. yow wéroo. am gonna kill you lady. I will kill you. awa déglu wax ci série na de wax ci série yow. dama lay door bal nga dee. boy dafa nànk Mike Tyson dafa nànk yow it. you don't know me. ina naw mi dina naw mi. léegi boy wax ma. fii les tours ay naw mi gën a fàtte la mu jekk la tey. dawal nànk doo ma xam mi sax laa gëj a gis déglul boy Mike ba nga xamee ni wax ji am affaire dóor góor da nga maa waroon teel a prévenir waaw ay affaire fetal moom comme jib na aw fay ko xaalisam
sa waay kii yéen na ko xaalis moom bi mu koy jox xaalis fi la ma fekk kii wax na ma lépp li ma wax lii loolu laa wax demal li nga wax nii loolu nga wax waaye man it li ma wax loolu laa wax booy ngay xuggaliku noonu sa mag bi kawe doo ko lay noonu booy dindil bal yi indil bal yi bu mu dindi benn bal na indi at mu na neex man dama koo ragal kii la nga def awa defal nii ñoom kay ni awa lan la awa yow qu'est-ce qui se passe awa qu'est-ce que tu fais dans la vie Yeah. Yeah. Nyanko ngi xeex, nyanko ngi saaga, nene daa dee, di ñoo di waaga. Ànd ak i gens, kokoy ndaaya, nyanko ngi feepa. Papam laajte naa nyanko, yow xanaa gisoo nyanko, yow boo xamoon nyanko doo laajte. Vito Cocktail, une explosion de saveurs dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Puy bi nag day wàññi tooy baax si yaram tayit yi leen sawarloo. Jus bissap bi nag dina yokk seen kattan boole si vitamine rek la. ñi bëgg soo naturel nag Vito soo exsident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. ak jus Vito da ngeen am choix te ñu defaree ko fii ci Sénégal si anam yu naturel te sell. Disponible partout au Sénégal. Vito jus fabriqué par Groupe Cefas à Dakar à la cité Cœur Damel à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06. Vito jus, le jus fait maison.